réussi un taux de recouvrement plus que satisfaisant. Les avocats qui en avaient dû verser, en avaient dû verser. lamb tollootul ci ay tàllal ay loxo lamb tollootul si ñëw di wone ne dañoo kontaan fekk dañoo mer lamb tollootul si ñuy wone ne ñun fi ñu classé ñu mel ne ay prisonniers suñu soxlaa jël ñu yóbbu ñu arène suñu pare nañ ci di wax monsieur le président dégg naa passe bi duur na lool ndax 700 personnes soo leen joxee ku nekk 100 000 70 millions la macha allah alhamdulilah faj na ay soxla waaye lamb du 700 personnes. Kéba Kanté l'infatigable, Kéba Kanté l'homme social, Kéba Kanté le véridique, Kéba Kanté le généreux moom mooy dugg si noonu maa ngi seen Ablaye ci kanam. ci geste bu am solo bi emblème bi ku ne xam ne ni gaynde la ak benn tableau d'art boo xam ne mu ngi noonu Kéba Kanté le lion du Sine le lion du Sine est là séeréer daal ko am ndoxoy mu ngi noonu Kéba Kanté lañu décoré noonu les artisans yi nekk marché Kermel ñoom ñoo ko décoré dañu wax li duuf ci cin li yëpp li duuf ci nag bi yëpp xayul cin li kon Kéba Kanté à vous la parole. jox yóbbante waa làmb ne leen fexe leen ba soo leen demee na ngeen wax soxlaay làmb fexe leen ba soo leen jàkkaarloo ak ki nga xamante ni durant 11 ans daw ngeen fu ne pour mu recevoir leen su weesuwul inauguration arène nationale te li fa nekkoon ci mbooloo bariwul yéen a ngi soog a toog waxuma nag ñiy raas guddi di dem foofu ñooñu waxuma leen ñooñu seen soxlaay bopp leen di yóbbu ma yaakaaroon ni nag yóbbal bi ma jox Bira Sene stafurla président Bira Sene pour mu dem jottalil axlu làmb seeni kàddu dina seet yàlla tuuti sóoraale samay wax mais malheureusement suñu tonton Bira dem sol weeru Mickey yi ak 3 pièces bi lire discours en français fàtte suñu bokk mbër yi nga xamante ni dégguñu ko ba pare li ma ci gën a naqari nag muy ñaan oto ma yaakaar ne làmb tollootul foofu làmb tollootul ci ay tàllal ay loxo làmb tollootul si ñëw di wone ne dañoo kontaan fekk dañoo mer làmb tollootul si ñuy wone ne ñun fi ñu classé
ñu mel ne ay prisonniers suñu soxlaa jël ñu yóbbu ñu arène suñu pare nañ ci. di wax monsieur le président dégg naa passe bi duur na lool ndax 700 personnes soo leen joxee ku nekk 100 000 70 millions la macha allah alhamdulilah faj na ay soxla waaye làmb du 700 personnes. monsieur le président dégg naa yóbbalu 500 millions 5 millions yi naa si ñëw après yooyu moom Bira moo ci rendre compte 500 millions ma jàpp ne 50 promoteurs ñoo am ku ci nekk suñ la si joxee 10 millions xaalis bi jeex dama yaakaar ne nag président jëlul en compte ne làmb ji am na ay promoteurs yaa xam ne benn yoon dañuy tëgg ci saison bi te làmb yi ñuy tëgg matul 2 millions ay billets la ñuy jox xale yi ñu daw fu ne sonn pour jaay pour ñëw. ma yaakaar ne aussi 300 emplois yi mu joxe man li ma koy proposer c'est mieux. On a 157 écoles de lutte et écuries na woo waa ARELS woo président école de lutte yi écurie bu nekk ñu tànn fa 10 personnes former leen def leen ay stagiaires région bu nekk am na stade su football amee wala basket wala handball wala lamb ñooñu mën a daan seen doole te désordre bi nga xamante ni suñu mbokk force de l'ordre yi des fois ñu indi ko ci biir stade bi mën a arrêté parce que nag les forces de l'ordre dañ leen a indi pour ñu aar nit ñi waaye indiwuñu leen pour ñuy poñe nit ñi di xëcc di dóor di leen traité comme ay mala du seen devoir du dëgg du yoon ndax tey loolu moom mooy indi yenn problème yi am ci réew mi c'est désolant Baye Mandiaye ñu jàpp ñi mu àndal di leen di dóor comme si ay malpropre nañu te tey su doon kenn ku dëkk seen njaboot duñ ko def kon dañoo bëgg a jàppe axlu làmb ña nga xamante ni ay baam dañ ñoom ñu yor seen saret di leen takk di dóor di diri. Monsieur le président, monsieur le ministre de l'intérieur ñoo ngi lay ñaan nga jël ay solutions ci loolu ñu créer des stagiaires am 1500 et quelques personnes yuy liggéey moo gën 300 personnes yuy def di pavage su pavage bi jeexee dootu ñu amati liggéey xanaa dañ leen di pavager ba Kédougou. su ñu jógee ci loolu monsieur Bira Sene encore une fois say intérêt bopp ngay doxal. sa intérêt bopp yi ngay doxal mooy jàkkaarloog njiitu réew mi waroon nga am fierté ak dignité bañ koo ñaan oto même suñ la ko ñaanalee sax war nga xalaat waa CNG yi nga xamante ni yi nga xamante ni ñoom ñooy paasal seen bopp ñëw di aar géew bi di bind di dimbali mbër yi ñuy dugg wala wa ilaa arbitre yi nga xamante ni dañuy obligé di accélérer combat yi pour mën a ñibbi ndax kaar yi ñuy dugg ak kalandoo yi ñuy dugg dañ koy bokk ak supporters yi ñu wutal leen oto ba nga xamante ni ñoom ñëpp dinañ leen mën a jël di leen indi ñuy mën a arbitrer correctement di gérer lamb correctement di mën a ñibbi loolu moo tane oto. bi ngay jógee Kaolack di ñëw nit ñi dañoo amoon yaakaar ci yow ndax man maa fi waxoon fii dans cette salle que CNG du ma ko négocier du ma ko waxtaanee dem élection gagné wala ñu téye seen big demuñu élection te soxlawuma seen big kon encore une fois ma taxawaat wax ko fii seen kanam je me retire de la course du CNG ndax man su may xeexal làmb di waxal làmb di doxal làmb c'est parce que dama bëgg làmb bi may ñëw làmb 12 ans 13 ans laa waroon am nekk ci làmb boobu ba tey di ci béy sama waar làmb li mu def ci man mooy jikkoy mbër
lamb li mu def ci man mooy fulla ak ñeme xare waaye lamb defut ci man koppar xaaruma ko si moom soxlawuma ko ci moom ndax ba may ñëw lamb oto laa doon indi kon su ma àndee ak samay nawle di xeexal lamb di waxal lamb du pour man parce que damaa gisul woon ñu bëgg damaa gisul woon ñu ñeme àll ba lëndëm crise gaynde gu ñuy wax Alioune Sarr ne fa ma takku dugg ci àll bi fàq garab yi ibbi yoon bi ba lamb ji leer tey nag am naa droit bàyyi naa lamb ji mu leer keneen ñëw présenté wu jël CNG ndax xam naa ni tant que Kéba Kanté est là élection du mës a am su boobaa su élection amee xam ngeen ni damay julli tisbaar xaar tàkkusaan balaa timis ma tàggoog ñoom n'importe quel candidat premier ministre ak ministre de la jeunesse ak sama grand Matar Ba ñi toogoon ci table bi même président de la république sax lamb moom su ko xëccoog man ma gañe ko loolu moom amul xaaral ma dem te dikk dégg naa nag am suñu benn confrère journaliste maa ngi koy nuyu au passage mu ne Kéba buur jëwal benn politicien lay xeexal waaw te moom mu bokkoon ci kii wuyu politicien bu mag bi muy président de la république xanaa bi nga demee da nga koo fàtte wax ne ko président ñun làmb dañu wax ak kuy politique man je suis fier d'être un homme politique man duma politicien homme politique la te dama tekki woon jàjj yi depuis 2014 et tey devant vous ak ñi nga xamante ni tey ñooy sama soppe ñëw taxaw fii xam leen ni dellu si naa ci langue politique bi da ngeen ko yàkkamti woon CNG bi may wax ñu naan non homme politique la may muñ sama grand Matar Ba yàkkamti woon lool ma dugg ci langue politique bi ba soo waxee xaritu buur maa ngi koy nuyu daay dafa leer nag de xam naa ni noppale bu baax la ci moom yàkkamti woon na trop ma dugg ci langue politique bi léegi nag mënumaa jàkkaarloog presse bu toll nii ak samay am di jàmm te du ma wax li xew ci réew mi mënumaa jàkkaarloog ak yéen te du ma wax encore une fois et une dernière fois li xew ci làmb ji làmb nañ ko nag seen bopp làmb nañ considérer seen bopp làmb culture si ëpp làmb tourisme si ëpp làmb tey jeunesse moo si ëpp mais tey xanaa ñooñu en aparté war nañoo mën a recevoir monde làmb mu nekk doléance ba nga xamante ni maa ngi leen koy ñaanal su fekkee ne ñoom bi ñu toogee keroog ci wetu président bëgg-bëggu làmb moo leen fa toogal suñu rakk Pape Malick Ndour nga xamante ni jamono ji foo ko gis si làmb rek mbëri rek lay àndal xam naa ni man lay jéem a toppandoo daa bëggaale tuuti bës si làmb ji na fexe ba recevoir monde làmb moom itam étudier seeni problème Mame Mbaye Niang xam naa ni moom temps yi coow topp na ko mook suñ grand Sonko moom itam bu fexe ba recevoir monde làmb te bu mu fàtte suñu jigéen ñi mais am na ka nga xamante ni aussi dama ko koy ñaan fii solennellement ndax fu mu génn aussi monde làmb ba koy wër muy Barthélémy maire de Dakar làmb war di am ci pouvoir kese même Sonko war na recevoir monde làmb et pourquoi pas lan moo tax homme politique yi su ñuy wax seeni campagne dina mës a dégg ñu boole si sportif yi jamais de la vie et pourtant suñu bëggee tour si ASC yi la ñuy ñëw suñu bëggee tour si làmb ji la ñuy ñëw maa ngi gis sama xaritu waa Pastef yi ñoo ngi saaga mbëri rek mais ñoom xanaa dañoo fàtte ni seen président Sonko kii ànd ak moom limousine mbër la
limousine sa candidat le président Ousmane Sonko na recevoir waa làmb waxtaan ak ñoom parce que dafa am programme Khalifa Sall na leen recevoir Karim Wade su ñëwee na leen recevoir ndax sport waratul yem ci làqatu soo leen ñu soxlaa ñëw soo leen ñu soxlawul dem toog seeni bureau kuñ si woo duñ la jot. ma jàpp ne effort yi nga xamante ni sportif yi ñoo ngi koy def surtout ma axlu làmb xale yi dañu sonn ku ciy bëre ñii dañuy raas déem pour jënd billet ñii dañuy ñëw taxaw ci buntu stade bi pour ñu maye bu ñii dinañ daj lu ne pour fexe seen mbër bëre te loolu aussi tant que CNG jëlu ci ay mesures yaakaar naa ni violence bu jógee ci làmb ci di wax ne nag sama décision dama si xalaat réfléchir si bu baax ndax tey yaakaar naa ni ku ànd ak yéen ci combat yi nga xamante ni làmb traversé na ko yëpp ànd ak yéen xeex ak yéen fi ngeen doon dem yëpp taxaw heure bu ñu ko joxee kàddu may jël ay risque di attaquer di xuloo di xeex ndax yéen yaakaar naa nag su ma demee ba di génn ci li nga xamante ni mooy li ma dese woon ci làmb mooy occupé président CNG ndax stade yëpp jàpp na ci war a dugg nag ci làmb bi gën a metti sax muy politique war naa jàkkaarloo ak yéen ne leen lii nga xamante ni dañoo ànd liggéey ko da ngeen ci sax si fulla sax si fayda fexe ba kenn buñ leen yàpp yéen presse bi li ma leen di dénk di leen ko ñaan mooy bu leen nangu ku leen minimiser ndax mbër yi suñu siwee yéen a tax promoteurs yi suñu siwee yéen a tax soo leen ñëwee stade ñu parqué leen jël leen ber leen seeni image pour ngeen am ko da ngeen di sonn trop seen association bi ngeen bokk na ngeen taxawu seen bopp wax ak kilifa yi pour ñu may leen accès yéen ñi nga xamante ni yéenay jaay ci kaw tribune yëg naa lépp dafa am ña nga xamante ni ça n'élève à rien la dignité du débat public moo tax mënu ma ko fee wax mais seeni coono seeni mettital seeni chantage liñ leen di def yëpp ci lam seen président wax na ma ko sama yar nag ak sama teggin moo tax duma taxaw ci kanamu nit ñi di ko wax waaye nag di wax président CNG promoteur yi parce que ñii wax nañ ma ni Pa Abdou Fall kese moo leen di fayeeku lamb ñoo ngi ko ciy félicité mais moom muy jiite tey jii promoteur yi nga fexe waxtaan ak ñoom pour jaaykat yi yéen itam na ngeen organiser wu askan néew bi nga xamante ni maag samay nit ñoo ko bokk yëkkati jox leen ko na ngeen ko def ci kees na ngeen wuti ay tenue na ngeen fexe ba bu leen kenn yàq parce que si li ngeen di liggéey si ngeen di dundale seen njaboot te kuy dundal njaboot la koy jox da nga war a xam fi koy jël am ngeen association imbi naa buntu képp ki nga xamante ni bonne volonté la ci réew mi muy maire de Dakar muy maire commune muy président de la République muy ministre yi maa ngi leen di ñaan surtout premier ministre nga xamante ni moom lañ dénk ministère des sports mu recevoir leen dimbali leen jàppale leen ba suñu mënee ñu mën a liggéey bii ginnaaw fi may tëjee
ci laay ñëw fi may tëjee mooy suñu xarit bi nga xamante ni moo fi bëree bu rëy dimanche muy Bullal moom ak Pakola nga xamante ni dañoo bëre ba pare kii ñu fay ko 21 000 kii ñu fay ko 11 000 francs loolu metti na ñeew na ci axlu làmb jóg képp nga xamante ni làmb yitteel na la nang ci dox ay tànku jéego wax ci et enfin di remercier ñi nga xamante ni ñëpp ñëw nañ fi di lancer un appel aussi par Sarr li nga xamante ni nattu bu yàlla teg ci kawam la monde lamb yëpp nañ jug taxawu ko ni ko ñeneen ñi di defee pour ñu libéré ko di yóbbante waa Fatick soo leen demee ngeen ne ñu nekk ci dëkk ba gaynde yu màgget yi fa nekk di xuuxale te du ñu màtte ne leen Fatick xajalatuma fa kenn def naa ko di wax notre maire xam naa ne gars yi dinañ ne sonal na ko mais malheureusement man moom dañuy bokk ay combat rek jóge nañ ci histoire bi léegi nag dañuy daje ci Fatick di ko may ultimatum 3 mois monsieur Matar Ba man la koy wax fii may naa la ultimatum 3 mois pour tey marché Fatick tilim dëkk ba ni mu mel nga remédier si trouver si ay solution sinon maa ngi ca kaw di remercier samay xarit monsieur et madame Diatara di remercier presse bi nga xamante ni ñëpp ñëw nañ di non sama parti maa ngi fixé ñëpp le 12 octobre Kéba Kanté pour ma wax ban candidat laay soutenir man sama mouvement mu ngi tudd sunu ëllëg son groupe dans 2024 wax ñëpp ne kàddu yi néew na tàngoor bi metti na xaar bi yàgg na coono yi bëri na képp ka nga xamante ni déplacé wu nga ñëw fii képp ka nga xamante ni déplacé wu nga ñëw fii maa ngi lay sant di la gërëm di sargal sama jigéen madame Louise Senghor Diouf di ñaan école de lutte des ressortissants Fatick bi nga xamante ni tey jóge naa fa suñu defee assemblée générale nañ ko fal pour une première fois lamb am président bu jigéen maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen jox rendez-vous bientôt au CNG pour un méga meeting jërëjëf